noo ngi sant yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñaan yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba dinay tukki. mbokk yi, ci waxtaan yi nu doon waxtaane lu jëm ci jikko ju rafet ak jëflante bu rafet, ajjuma ji weesu rek doon nanu waxtaane fegal bindeef yi lor, mooy ku ne fexe ba du lor bindeef. waaye jamono yu ni toll nag nga xam ne réew mi dañoo nekk ci li ñuy tuddee campagne électorale, te ay élection muy vote war cee topp, tànn ñu ñu dénk dëkk yi ak ñu ñu dénk département yi. jamono ji buñ ci tollee dana baax nu waxtaane ku ci ne la cay waru garam, nam ca war a taxawe. muy ki bëgg ñu tànn ko ak ki nga xam ne mooy tànn. kuy def politique rek ak anam gu mu ko mën di defee, ndax anam yu wuute lañ mën a defee politique, waaye anam gu nit mën a defee politique rek la jiitu ci li war ci moom mooy la ko ca dugal doon njariñul mbooloo mi, la ca dugg ngir di jéem a sabablu ngir luy jariñ mbooloo mi yépp, waaye waru caa dugg ngir njariñul boppam rek. loolu kuy def politique moom ak anam gu mu ko mën di defee rek loolu la war a njëkk a bàyyi xel. moo xam daa bëgg ñu tànn ko dénk ko dara, wala sax tànn dafa jot moom mu dem bokk te ñuy tànn, wala sax dafa bëgg bokk ci ab parti, wala sax dañ koy dénk rek loo xam ne ñépp ko moom. lu mu ci mën di doon da caa war a jiital njariñul mbooloo mépp. war na noo xam ne it politique buñ ko defee ni mu ware, te mooy di ca seet lii njariñul mbooloo mi, loola lu rafet la, lu baax la, lu ñu soññee la itam, doonut lu ñu moytuloo nit ñi fekke noonu lañ ko defe. mën naa doon sax lu am tuyaaba ju rëy, ndax njariñ la ca mën a juddoo dafa yaatu, te jëf ju baax lu njariñam gën a yaatu rek tuyaabaam gën a bari. te ku ko defee noonu nu ko waxee, jëf ju baax lay doon, njariñ lu yaatu mën caa juddoo, kon tuyaaba ju yaatu itam ju bari mën caa juddoo. li ñuy wax campagne électorale nag doonut lu dul rek nu bëgg a dénkaane, am ñu ñëw ne bëgg nañ ñu dénk leen, kii ne bëgg naa ñu dénk ma ko, kii ne bëgg naa ngeen dénk ma ko, kii ne bëgg naa ngeen dénk ma ko. kon ñoom la leen war mooy kenn ku ne mu wone rek luy tax ñu war ko dénk te duñ ko dénk keneen, mooy lan la bëgg buñ ko dénkee, lan la bëgg a def, liñ koy dénk itam nan la ko bëgg a yore. loolu mu war a doon campagne électorale, mooy wone ci loolu, kenn ku ne wone lu tax ñu war koo dénk te bañ a dénk keneen. mën naa wax it sax ci ñi muy xëccool, buñ ko dee tuddee xëccoo, waaye nam cee waxee it wërta génn la ñuy wax ñoom mu di ko leeral nit ñi. bu fekkee sikk ma nga ca walla lor, mu leeralal leen la ca ne ca sikk walla lor luy tax ñu bañ koo tànn te tànn ko moom. waaye wërta weesu loolu nag di àgg ci di leen tuumaal walla di leen weer, wala rek di yàq seenu der daal ngir nit ñi woon leen ginnaaw. loolu warta doon loo xam ne moom la ñuy defee campagne électorale. bari na nag ñoo xam ne dañ cey dugal loola, waaye loolu waru caa bokk. bu dee kii tànn nag moom it day jiital njariñul mbooloo mi. nam koy jiitale mooy ki muy tànn na gis ne moo ëppal njariñ mbooloo mi, na loola rek tax ci xam-xamam moom ñii mu gis daal ku nekk ne bëgg na ci xam-xamam kii la jàpp ne buñ ko tànnee mooy ëppal njariñ mbooloo mi. bu sukkandiku ci loolu rek ba tànn ka muy tànn, bañ a jiital yeneen. bokk na nag ci lii tax nit ëppal njariñ mbooloo mi, bokk na ci mu doon nit ku wóor ku wér.
alquran nettali nanu ñaari yonent Seydina Yusuf alayhi salaam ak Seydina Muusa alayhi salaam. Seydina Yusuf moom moo doon sàkkul boppam am bëgg luñ ko dénk ci mbiru réew mi, waaye ba nga koy sàkku it ba muy wax lu tax ñu war ko koo dénk wala ñu man ko koo dénk da caa boole ne moom ku wér la ku wóor la. kon wér ak wóor day lu munta ñàkk ci ku ñuy dénk. kuy tànn bëgg a dénkaane da nga xool ku wér da nga xool ku wóor. keneen ki mooy Seydina Muusa, moom dañ ko doon sàkkul ñu jël ko ci ab liggéey, waaye ka ko doon sàkkul it la mu wane ngir ñu war ko caa mën a jël dafa wax ne ku wér la ku wóor la. kon wér ak wóor bokk na ci nattuwaay yi jiitu yi nuy war a jiital ci bu nuy tànn di dénkaane lu mën di doon. bu dee jamono yii ay dëkk la ñuy bëgg a dénkaane ak i département, kuy tànn ku ne war na caa xool loola, war na caa jiital loola, xool nag leneen la cay tege loo xam ne lépp day dellu ci njëriñul mbooloo mi. noo ngi ñaan yàlla mu dimbali nu ba wàllu gune rek nu cay doxee na mu gëne, ndax ab jullit wàllam yépp dundam gépp lu ci ne da cay déglu yàlla. amut lenn lu muy def loo xam ne yoonu yàlla nekku ci. ñu bari dañ jàpp ne politique du mbirum yàlla, du mbirum àllaaxira, mbirum àddina la. nuñ ko lijjantee suñ diggante rek ba mu jeex fa lay yem, waaye demut noonu. amut lenn lu yem fii. kon nit ku ne lu muy def war naa xool na ko yàlla bëggee mu jëm ko naa defee, war naa seet lu ci yàlla di bañ mu di ko moytu. yàlla na yàlla dimbali nag noonu ba nu man loolu ci lii nu toll ak leneen luy dikkaat lu ne. donc ñaan yàlla moo defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal na sunu ngëm, ubbi nu buntu yiw yi, soob nu ci ak njub, mottali sunuy mébét, may nu fan gudd ak wér ak mujj rafet.